Sabaltombonet yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof. waaw kay mbokk yi nu ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di am mbégte bu baax ci dikkaat ak yéen rek di leen jottali xibaar yi nga xam ne moom lañ amee fii ci Touba ci wàcce kaamil bi nga xam ne sëñ Muntaxa joxe na ndigal li xam naa direct lañ ko bëggoon def nag ci xëtu Facebook bi waaye lënkaay gi moo neexul maanaam connexion bi comme ni ngeen ko gisee nii rek daanaka nit ñi bari ñëw nañ ci jumaa ji ngir teewee ko ak ci barab yeneen yëpp yi nga xam ne rek mën nañ fa daje ngir di fa tudd yàlla di fa jàng alxuraan ak di fa def ay salaatu ala nabi li am solo nag ci xew-xew bii nga xam ne moo am rek mooy dañ ciy jël ñaari tomb bu yeete ak fagaru boobu nag bu ci ama am solo la ndax ñaan baax na waaye jëf loo xam ne dina la fekk ca la ngay ñaan ngir mu bañ laa dalit loola am na solo kon di wax ne rek Sénégal ñu gëm yàlla lañ waaye yeneen réew yi itam ñu gëm yàlla lañ Arabie Saoudite mu ngi nii daanaka fa la ñëpp di jublu bu ñuy julli waaye terewul wopp ji tax na ñu aji màkka ji am nuñ ko tëje ba nga xam ne nii daanaka mbooloo mu bari du fa daje ndegam nag wopp ji moom ci jokkalante ak jëflante ak jegente ci lay amee daanaka loola pexe mu baax la ci kon li ñuy woote mooy nit ñi fagaru nag set da cee jiitu tey jumaa ji boo ko wëree di nga gis ne cet am na fi nit cet amee ci jumaa ji nag dañ ci sant ñi nga xam ne ñoo fi liggéey ak di ko setal saa su nekk maire yeeg daayira yeeg ñëpp rek Touba ci kanam liggéey bu am solo bi muy def ginnaaw bu ñu leen ci santee dañuy wax ne kenn ku ne ni jumaa ji sete noonu la sa kër war a sete noonu la sa mbeddi kër war a sete loolu nag ginnaaw loolu itam ñu bañ ko def cetu ginaar rek set ci biti ci biir tilim waaw kon loolu lépp daf ciy dikk lii daal njàngat yu bëree bëri mën nañ ko cee amee te itam ngeen di moytu ñooñu nga xam ne dañ leen di wax ay konetu nga xam ne lu dikk rek dinañ ci wax ñii di joxe ay ñaan yu kenn xamul fuñ jóge ñeneen ñi nga dégg leen ci ay audio wala ay ndéggat yuy daw ci WhatsApp bi di wax naan bu leen takk masque yooyu dañ leen di wax lu leen neex am na ñu ma dégg ñu naan ci masque yi ci lañ def feebar bi boo ko takkee da ngay wopp bàyyi leen caaxaan yi nit lu mu xamul waru cee wax nit lu mu xamul day dem laaj ko ña ko xam nit loo xam ne defaroo ko fekke woo fañ koy defare wopp joo xam ne dafay rey nga bëgg nit ñi naan leen bu leen takk nangam bu leen raxasu bu leen set loolu dama jàpp ne ay caaxaan la Sénégal nag moom fi ngay gisee koo xam ne jàngul deful dara ba noppi lu ñëw mu am ci xam-xam waaw te dëgër fit nag teg ci kon yeete gi foofu lay jëm fexe leen ba Ebola bi mu fi amee ni ñu defoon nu wéyal ko defaat ko muy set te cet gi dafa war a wéy te ñuy bàyyi ku jot rek dugg ci réew mi loolu dama jàpp ne nguur gi ci boppam moo ci war a jóg am réew dafa am noo xam ne noonu lay doxee am réew bu fekkee ne nit ñi dañuy wopp di ci yeneen réew yi da ngay fexe fegu sa ay dik maanaam say frontière nga defe ko noo xam ne nii ku ñëw di nga ko saytu te sa naaw itam aéroport ba wala sa waax ya sa tefe sa port nga fexe ba nit ñi fay jaar nga leen di saytu ndax ñoom ñoo mën a dugal wopp ji ci biir dëkk bi ndax dëkk bi amul wopp kon ko fiy dugal rek day jóge feneen ñëw fi kon ñooñu war nañoo fagaru ba nga xam ne dinañ leen a mën a saytu te di xam le ne wopp ji mën nga koo yor fukki fan ak ñeent te dara du la jot te ci diggante fukki fan ak ñeent yi da nga koy wàlle loolu mooy jafe-jafe bi nga xam ne moom lañ am ci wopp ji mën nga koo am fukki fan ak ñeent te doo maanaam dara du feeñagum ci sa yaram wone ne yor nga wopp ji waaye ci diggante boobu yow mën ngay wàlle wopp ji mën ngay wax ak nit ñi di leen ko wàll te doo ko yëg kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la te lu mat nit ñi di sóoraale la masque yi dee leen bu fi tasee tuuti dee leen takk masque yi te ngeen moytu képp ku nga xam ne nii dëkk ba mu jógee amoon na wopp ji te wóorul saytu wuñ ko booy jëflanteeg moom nga sori dànd ko tuuti ndax wopp ji jàngoro du jàngoro joo xam ne day jaar ci ngelaw li nii di dugg
ci jëflante gi ngay jëflanteeg nit ki tuflit yooyu di jóge ci moom di ñëw ci yow bu la laalee nga laal ko ci sa yenn cër yi loolu mooy dugal wopp ji ci sa yaram ndax wopp ji jàngoro ju ay doom yu diis la moo tax du mën a naaw ci ngelaw li waaye ci jokkalante bi nit di jokkalanteeg nit la ca lay jaare maanaam nga laal nit ki mu laal boppam ci bët wala ci gémmiñ wala foo xam ne nii dina tax jàngoro ji dugg ci biiram. waaw jàngoro yi nag jàngoro la yoo xam ne dañuy benn rek wala ñaar mën na dugg ci sa biir yaram waaye jaar ci sa deret ji di fulu ba fees dell sa yaram wi ba fay rey la waaw looloo tax yii yëpp yu mat a xam la kenn ku ne jël ci matukaay te ginnaaw ñaan yi fagaru bu fekkee ne coronavirus bi nga xam ne moo dugg ci lenn ci li tax ñaan yi di am la lu am solo la ndax yàlla mooy wéeruwaay bi nga xam ne rek daanaka képp ku jaaxle foofu nga war a dem ndegam moom mooy joxe ka nangu di tege ay nattoog yu demee noonu képp ku jaaxle rek war ngaa delluwaat ci moom delluwaat googu nag dañ koy gis ci jëf ji nga xam ne rek am na muy woote njàngam alxuraan woote jàng xasaayit tudd yàlla ak def ay salaatu ala nabi loolu nag boo amee ak rafetlu gu am solo lañ ci am ndax noonu la yàlla saa su nekk dañ ko war di fàttaliku rawatina bu nattu amee wala balaa wala yu ni mel day taxit nit ñi dajaloo gisante gën a booloo gën a takku ngir xeex lépp loo xam ne rek mu ngi bëgg dal seen kaw te loolu dañ koy soxla ci dëkk waaye ci réew itam. Mamadu ya